الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu topp yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen baal àq ci weer ñu nekk di ñaan yàlla nangul ñu suñu jaam te ful ko te jégal ñu suñu bàkkaar kon ñu ñëw ci ñetteelu dars bi ñetteelu leçon bi. an Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul buniya al-islam ala khamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa hajji al-bayt wa sawmi ramadan rawahu al-bukhari wa muslim. maa xadis bi xadis Abdullah ibn Umar ibn Khattab la mooy benn saabi la boo xamante ni doomu Umar ibn Khattab la. Umar ibn Khattab mooy waajur moom moo nettali mu ne man dama dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mu ne buniyal islaam ala xamsin maanaam lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi mbir mooy juróomi fekkoon na ab bâtiment laal juróomi poto ñu ko téye mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy seede nangu ba pare topp gëm ne yàlla kese mooy ki yow jaama waaye ñu gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese mooy ki yàlla yónni pour doomu aadama yëpp topp ko mooy première ponk bi. ponk boobu tànk wérul ci doomu aadama kon dugam ci lislaam wérugul. waaw ponk am na ay détails yu bëri maanaam koo xam ne danga gëm ne yàlla kese mooy yow jaamu foog nga gëm am ak yàlla war tamit gëm ne ginnaaw ba nga xamante ne gëm nga am ak yàlla mooy nga gëm ne moom mooy borom bi mooy nga gëm rububiyya maanaam yàlla nekk ki mu nekk ku sàkk nit ñi ki leen wërsëgal ki leen di rey ki leen di dundal ki leen di dekkal ki leen di jox wërsëg ki leen di ñàkkaloo yëpp danga koy gëm mooy moo am bu ci rububiyya bi. beneen bi tam mooy nga gëm uluhiyyatullah maanaam yàlla nekk gi mu nekk yàlla bind gi mu bind moo tax mu nekk uluhiyya mu nekk koo xam ne moom lañu war a jaamu moom lañu war a ñaan moom la war a yaakaar moom la war a xeetalikoo lépp lu ñuy ragal ci moom lañu war a muslu. waaw yëpp ay mbir la yoo xamante ni ginnaaw bu jullit bi gëmee amug yàlla kese du doy tànk gëmul yuyu gëmul ne yàlla yi moom kese moo ko yeyoo moom kese moo ko yor amul kenn koo ci jàppale wala kum ci bokk dara. bu mooy ñaareel bi mooy gëm ne yàlla mooy ilaah. beneen bi mooy yàlla tur yi mu tuddee boppam yëpp moo xam ci alquran la wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk loo xam ne ci xadiis la ñëw Yonent bi wax ne yàlla moo wax ne nii la mel melakaan yëpp jullit da koy gëm comme ni mu saxee bañ ko wolbati wala mu koy weddi. waaw ñett yooyu pour gëm yàlla mat foog ñett yooyu daje mooy shahaadatu an laa ilaaha illallah. shahaada anna muhammad rasulullah nag mooy maanaam seede ne Muhammad yàlla ma ko yónni mooy nga topp ko lépp lu Yonent bi digle rek lépp lu mu digle mu wér ni ma ko digle jullit bi da ko war a topp da ko war a topp loolu warut am lu mu ciy xaar wala lu mu ci kalil. bépp tamit information boo xam ne Yonent bi wax na ko ne dina am moo xam yawmal xiyaam lay am la ko wax wala ci àdduna lay am balaa nit ñi faatu loolu tamit jullit bi amul lu mu ci sikki sàkk da ko war a gëm pour ngëmam Yonent bi mu wér foog mu gëm loolu. lépp loo xam ne Yonent bi daf ko tere jullit bi daf ko war a bàyyi warul am lu mu ci xaar fekkee dafa bëgg fekkee de maanaam wax gi muy seede ne gëm na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci firnde yi wane ne nit ki gëm na Yonent bi ne mooy Yonent mooy lu mu la tere nga war a bàyyi. beneen bi mooy maanaam boo jaamu yàlla foog li ngay jaamu yàlla mu nekk loo xamante ne lu sax la jugee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu sax jugee ci yàlla mais bépp jaamu yàlla boo xamante ni jugeewul ci yàlla jugeewul ci Yonent bi benn jul waru ko def. loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy seede na Yonent bi yàlla ma ko yónni maanaam fekkee da nga gëm ne Yonent bi yàlla ma ko yónni kon waroo ko jiitu ci lenn lépp loo def ba nga cee def war nga am accord am
fekkee amoo ci accord amoo ci accord buur bi borom bi amoo ci accord yonent bi lu waroo ko def. kon daanaka xaw nañ détaillé tuuti détail bu gàtt ci shahadatu an laa ilaaha illallaah ak shahadatu anna muhammad rasulullah. beneen bi mooy taxawal julli iqaamu salaa boobu ci ponk lislaam la bokk. beneen mooy joxe asaka tamit ci ponk lislaam la bokk ci ki nga xamante ni am na alal duñ ko mën a joxe. ak woor tamit ci ponk lislaam la bokk. ak aj màkk tamit ci ponk lislaam la bokk ci ki nga xamante ni am na alal bu mën a ajee am tamit wér gi yaram. kon juróom yi mooy ponk yi nga xamante ni mënoon ñàkk ci jullit bi pour lislaamam tàmbalee foofu maanaam tant que juróom yi matagul léegi lislaam moom matul. après juróom bu matee nag am na yeneen yu ci teg nag mais yii daal mooy yi gën a fondamentaux wala bokk na ci nga xamante ne moo gën a am solo. xadis bi mu ngi ci Buxaari mu ngi ci Muslim. maanaam kon xadis bi day wan ne lislaam juróom ponk la am mooy gëm yàlla ne mooy borom bi waaye gëm tamit ne yonent bi saa yàlla moo ko yónnee muy benn. beneen bi mooy taxawal julli beneen mooy joxe asaka beneen mooy woor weer koor beneen mooy aj màkk juróom yi ñooy ponk lislaam. maanaam li ñu mën a jàngee ci xadis bi mooy ponk lislaam mooy maanaam dañ ciy jàngee boo jàngee te xadis bi da nga gis ne juróom yi mu tudd kese moom mooy ponk lislaam mooy yi nga xamante ne mooy keno yi gën a mag yi gën a téye lislaam. même juróom yi boo demee ci xadis bi passé bi ñu jàngoon mooy xadis Jibril mooy bu mujj jàng di nga ko fekk comme nii. waaye dañuy jàngee tamit ci xadis bi ne juróomi ponk yi daanaka loo xam ne farata loo xam ne ci bépp jëmm la maanaam kenn mënu ci yóbbaale kenn. juróom yi dafa nekk loo xamante ni maanaam par individu lay doon maanaam dañ koy pratiquer jullit bu nekk yaa koy pratiquer sa bopp mais kenn mënu la ci pratiquer benn maanaam ci misaal julli kenn mënu la ko defal kenn mënu la wooral kenn mënu la ajal kenn mënu la joxeel asaka kenn tamit mënul la seedeel ne yàlla mooy jaamu yonent bi sax moom lañu wàllu roy yooyu nit ki moo ko mën a defal boppam mais kenn mënu koo defal. beneen bi tamit ni ñuy jàngee ci xadis bi mooy yow mën nga wax ne sawmu Ramadan woor ci koor gi au lieu nga wax ne sawmu shahri Ramadan mën nga tudd Ramadan te doo ci indaale baatu shahr mooy weer parce que xadis bi indi wu tudd benn yoon baatu shahr te teewoon ne weeru koor wi ñu jublu moom maanaam mooy weeru koor bi nga xamante ne moom la ñu xam mooy bi nga xamante ne moom la ñu def chaque année ci ginnaaw bu ñu paree ci baraxlu waaw kon maanaam ñetti jàngal yu daal lañu amoon ci xadis bi ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ñaan yàlla defal ñu jëriñoo ko incha allah.